أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy la Grand Secret à Wolof di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen di topp vidéo yi di leen wax na tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne secret wooj la wooj muy secret bu am solo muy secret boo xam ne day delloo si soxna su fay mooy boo amee soxna si fay dem seen kër nga bëgg mu di kaat boo ko defee bu baax nii boo teewlee vidéo bu baax defee ko nii ñu koy waxee insha allah rabbi dina di kaat ca na mu gën a gaawe wala nga am boroom kër mu wan la ginnaaw te xamoo lu ko waral moom boo teewlee vidéo bu baax defee ko niñ koy waxee insha allah rabbi dina di kaat ca na mu gën a gaawe wala sax nga am koo xam ne danga nekk ak moom mu wan la ginnaaw te xamoo yilla ja wooja daal ci mbir mu man di doon bépp mbir moo xam ne diggante ñaari nit la ak tàqalikoo am te tàqalikoo ko xamoo sabab ba ka waral boo ko defee insha allah rabbi ca na mu gën a gaawe di nga gisaat kooka insha allah muy secret bu am solo xanaa di defati ab fàttali bu néew rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bi man nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la képp koo xam ne danga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacté ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer képp koo xam ne tamit da nga bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi boo ñu contacté ci numéro bi rek incha allah rabbi des na la wax condition yi nii bokk ci groupe bi di wax mboolem vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci seen bi bu fekkee ne am na lu desee leer ci yow rek mën nga bind say laaj ci commentaire yi wala nga dem ci lien groupe WhatsApp ba nga dugg ci defal ñu ko foofu incha allah rabbi ñu leeral la ko ba mu leer kon ñu dikk ak yéen ci secret wooj bu am solo bi waaye secret bi nekkut secret boo xam ne bu compliqué la nii nga ko gisee nii rek bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boo ubbee loolu nga bind yaa ayyuhal mudassiru xum boo nekkee nga bind yaa ayyuhal musammilu xum bindaat yaa ayyuhal mudassiru xum bindaat yaa ayyuhal musammilu xum nga gis ne baatu xum miim nga ñoom ñëpp a ko bokk miimu xum ñoom ñëpp a fa dajee bokk ko boo bindee xaatim bi noonu nga ko gisee boo noppee baatu samadu moom ngay bind waaye boo ko bindee moom dangay yaatal saat ga boo ko yaatalee nga dugal ci biir innahu ala raj'ihi la qadirun saatuk samadu nga yaatal ba mu yaatu nga dugal ci biir saat gi innahu ala raj'ihi la qadirun bind ko ñeenti yoon mu wër comme ni nga ko gisee nii rek boo noppee nga bind baatu allahu mu jëm kaw bind allahu mu jëm suuf même baatu samadu boo ko seetee bu baax ñoom ñëpp dañoo jàkkaarloo samadu da nga koy bind mu jëm kaw nga bind ko mu jëm suuf nga bind ko ci genn wet gi bindaat ko ci geneen wet gi am na ñoom ñëpp dañuy jàkkaarloo allah yu boo ko bindee da ngay bind mu jëm kaw bind allah mu jëm suuf yenn ñaari wet gis nga liñ ci bind ñetti miim ak
alshaqar ñetti mim alshaqar comme ni nga ko gisee nii nekkut xaatim boo xam ne lu compliqué la lu yomba def la te lu efficace la lool muy lu gaaw la lool boo teewloo bu baax vidéo bi def ko niñ ko waxee rek incha allah rabbi résultat bi di nga ko gisee ci na mu gën a gaawe incha allah moom xaatim bi nii nga ko gisee nii boo ko bindee nii ba pare tur wi yaa ngi koy dugal ci biir mooy fi ñu bind ismuha boobu ngay dugal turu ki nga xamante ni moom nga bëgg a wooj mooy moom ngay woo pour mu ñëw boo noppee ki nga xam ne moom nga dugal turam foofu da ngay xadat turam boo ko xadatee lim bam la jox bind nga ñaari téere yi benn téere bi da nga koy def fa mu daan tëdd ca ngegenaay la foofu nga koy def benn téere bi nga takk ko ci sa buntu nekk muy wat muy lang boo noppee tur wi nga xam ne moom nga xadat turam ak santam wi nga xadat nga di ko werdu innahu ala raj'ihi la qadirun moom nga koy werdu innahu ala raj'ihi la qadirun mbokk yi lii de boo ko tàmbalee diggante bu gàtt laa la wax diggante bu gàtt di nga gis ka nga doon wooj mu ñëw ca na mu gën a gaawe mu neex wala mu naqari ko nag mu ñëw ci sago wala ci ñàkk sago waaye incha allahu rabbi lii boo ko defee niñ ko waxee tey werdu innahu ala raj'ihi la qadirun gi incha allah rabbi la nga bëgg di nga am incha allah kon xam naa fii dañuy yem ak yéen képp koo xam ne am na lu desee leer ci vidéo bi rek mën nga bind say laaj ci commentaire yi di wax yow mi seetaan vidéo bi ca abonné ci seen bi ta nga partage vidéo yi mu gën a yaatu jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba suba ñu dikkaat ak yéen ci suñu beneen sekkaat